asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp ñëpp nuyu na leen ziar leen ñaanal leen sàkk bu baax ngeen di ñaanal di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission tegtal di wax ne seen bët suñ mbégte jëmul seen nopp suñ bànneexu làmmiñ seen taaxirlu wala suñ farlu tegtal du tàyyi mukk du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci seentu di ñaan yàlla ñu bokk gis ko ci tegtal ñëw ci koo xam ne nga miin ngeen ko lool ci tegtal ñu miin ko lool ci tegtal léeg-léeg ñu koy indi tegtal waaye léeg-léeg bëgg ko indi tegtal muy jafe lool ñu di ci topp di wax ndax lan ñii seetaan duñ doyal ci moom man tamit du ma doyal ci moom ndax day waxe xam-xam waxe man-man waxe maandu ak dal ak tey teg ko ci yoon ba pare tamit bu dee xorom ngay séddale day jël wàllam bu dee suukar ngay séddale day jël wàllam bu dee dëgg ngay séddale day jël wàllam kooko di kan ki mii ne Thiès ba mu dëgër këcc teel boppam ba mu dëgër ba ku dugg Thiès di seetu sëriñ moom lay seet ku dugg ki mii ne zone de captage ba mu dëgër teel boppam ba mu dëgër ba ku ñëw zone de captage di seetu sëriñ moom lay seet ak fajkat akum ñaankat kooko di kan sëriñ Saliou Kandji sëñ Saliou Kandji di turandoo sëñ Saliou Touré di koo xam ne que tegtalam day tàng jër ba mel ne du ci bañ sax bopp buñ saañum ngeer sëñ Saliou Kandji looy néew ñi lay seetaan ci sa Tektal TV sa télé ak émission tegtal sa émission looy néew àdduna wërngal këpp bi lay seetaan auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi sil xurfaani wal karami suma salaamaani addal xalhi kullihimi ala lasi saada fi l arbai wal ajami muhammadin xayri xalhillahi albihimi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu maa ngi lay nuyu sëñ Cheikh Talif di nuyu waa Tektal yëpp di la wax ni ñëwati nañ suñu kër macha allah waaw nit ñi dalal Tektal nañ la wala dalal Tektal ndax suñu kër la waaw di siyaare bu baax sama sëriñ sëñ Saliou Touré di ñaan suñu borom yokk ko wér gën a guddal fanam bu baax barki sëriñ Tuubaa di sant bu baax sama yaay ak sama soxna di leen nuyu tax jàppale gi ak taxawaay bi sa soxna wala say soxna waaw sama soxna kon takk ko ñaareel waaw man nag maa ngi ci benn ba ci kanam waaw maa ngi ci benn nañu bàyyi benn ba ci kanam dama bëgg nga tal day gi tuuti ko sëñ Thiam tax ma dem kër ga duma reer waaw di siyaare bu baax tamit ñi may jàppale ci liggéey bi nga xam ni ku mel ni sëñ Saliou Fall waaw ak sëñ Abdou Khadir Ciss sëñ Ousmane Ciss wala Cissé Ciss waaw ñuy sëñ Abdou Khadir Ciss nga xam ni wax dëgg yàlla ñii ñu baax guddi ak bëccëg te lu ñoo noppalu ngir bégal askan wi ak tamit jàppale ñu ci liggéey bi waaw ñuy rafetlu seen taxawaay di leen sant bu baax a baax di sant ñëpp waaw Ousmane ak waaw Youssou moom mooy suñu malaseer moom waaw xam nga ni demante ñun waaw ñu ngi koy sant moom tamit di ko gërëm di sant képp koo xam ni daal soppe la ci ñun ndax wax dëgg yàlla suñ Cheikh yàlla suñu borom seere nañu dañuy am kersa waaw am na ñoo xam ni sequñoo ak ñoom sax ñaan waaye cofeel gu tar lañ am ci ñun di ñu woo di ñu nemmiku di waxtaan ak ñun am na koo xam ni Tidiane la bi ma woowee dani ma dama déglu say kaddu rafetlu ko lool ndax kuy wax da nga war a bàyyi xel ni ay nit ngay waxal te nit ñi am nañu am xam-xam am nañu am xel waaw ni maa ngi lay sant di la gërëm di la wax ni fi nga tegee sa tànk foofu rek la ay encouragement yoo xam ne daal ñu ngi ciy sant dina wax ne ñu ngi gën a góorgóorlu ubbi nañ suñuy bunt li ñu bëgg mooy jëlee ñaan fi mu nekk yóbbu ko ci kanam dem ci kanam lépp dox macha allah Afrique la nekk rek di tubaab lu ba sànq toog leen foofu rek jóg leen seen bopp képp kuy critiquer domaine sëriñ ak faj ak ñaan yaa ngi sant yaa ngi ci jàmm de mais bis bu contrat bi waa ji jeex wala ñuy wàññi fi ni liggéey wala tamit feebar yenn yi ñëw wala sa njaboot jaaxle wala nga ci guddi lu mu ci mën di doon foofu moom di nga xam Tektal lan mooy njëriñ bu baax a baax sama numéro bi ëmp leen de xam naa ne Tektal moom ay at a ngi nii juróom-ñaari at jàpp juróom-ñett ñuy Tektal di waxee nii di ci continuer mooy lan njëriñ a ngi ci te moom lañ fas yéene wéy di ci indi nit yi bu baax a baax am nañ ci lu ne te duñ ko fowee moo tax sëriñu Ousmane ñàppe bëgguma sax mu xam ma dama bëgg ku yokk njëriñ rek ku yor njëriñ kese sëñ Saliou lu ma dégg sànq nga naan fooy waxee ma rek naan ma sëñ Cheikh Talif man ab suq laa rek dem wax Cheikh Talif rek ab taalibi laa non macha allah sëriñ bi man dugguma du ma ci mos a dugg du ma bis ma duggee ci ñaan ak faj rek damay dóor wax naa leen leer mënuma ko jéem ma ko gëstuma waaw kon waaw xam nga boo gisee sëñ Cheikh waaw képp koo xam ne yar nañ la fa nga war a yare ngay góorgóorlu ci baax rek mën nañ laa wax sëriñ bi waaw ndaxte buñ ne sëñ bi kiy faj wala kiy ñaan rek la xelu ñëpp di daj waaw wala ka nga xam ne doomu kilifa la waaw waaye képp ku baax la ab sëriñ la kenn ku nekk mën nga nekk si sëriñ loolu am na ñoon tém nga ni leen sëriñ bi rek parce que am na benn waay boo xam ne que dégg naa dafa demoon benn kër sëriñ benn ku jigéen kuy daanu rek ne ko yow mii li nekk ci yow
génnoon doo morom sëriñ bi sax nangam waaye rek fa la jaaree dugg ci sëriñ dugg ci ñaan dégg naa ñëwul tegtal de wax naa leen lu leer moo tax am na ñoom jëm nga ne ku moom xaru ñu bàyyi buum gi bëgguma waxee noo xam ne que dañ naan ma sëriñ bi sax far ba ma jàpp ne yii baadu damaa commencé kii munumaa faj munumaa ñaan dugguma ci mooy loolu ab soxla mooy loolu maa ngi nuyu sama mbokk suq yëpp nag bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi ki dox ci mbedd mu dugg ci biir tegtal mooy daw tegtal ak sëñ Saliou Kagne defal 77 478 13 81 77 478 13 81 wala nga def beneen bi 77 767 62 90 77 767 767 62 90 90 nag 9 ak 2 la pour ku déggul zéro pour ku déggul daal maa ngi def ay kii de 76 338 57 70 388 57 70 76 388 57 70 77 ak 0 la pour ku déggul daaj bu dee 90 9 ak 10 9 ak 0 la pour ku déggul daaj bu dee tamit 478 13 81 478 78 478 4 7 8 lay doon 13 81 8 ak 1 ku dégg daaj ku déggul daaj yëpp da koy mën a wax sëñ Saliou Kagne mii ne Thiès ba mu dëgër teel boppam mii ne zone de captage ba mu dëgër teel boppam balaa ngay déplacé woon a jubali Thiès wooteel rek ñu ne la mi ngi fi booy diwali zone de captage wooteel ñu ne la mi ngi fi ndax léeg-léeg mën naa jóge fii dem fee ak yooyu daal communication bi da ci baax incha allah sëñ Saliou Kagne léegi nag ñu ñëwaat ci yi nga xam ne que moo sonal askan boo mënul rek leen mënul émori noo def ak moom waaw faj wala mënul boo ko sax laa télé wuñ ko waaye bokkul ci sama programme liggéey waaw kooku mooñ dem boo demee ba di ko fajal nit moom day nekk lu personnel loo xam ne maa koy jël waaye nag mën naa ko faj waaye boolewu moo ko sama liggéey ndax xam nga sëñ Cheikh man lépp def lépp yàllaa ko mën te def ko waaw mag ñi dañ daan wax ni soo bëggee saw doxin rafet da ngay yanoon li nga attan yanoon li nga attan dox ndànk dox ni nga manee waaw waaye am na ñu ni yanuloo attan dina rafetal aw doxin waaw am na yoo xam ni mu ngi fi waaye nag gàddu yëpp day diis ba mu ëpp ndax tey soo demee hôpital kay faj bëñ rek lay faj kay faj damm rek lay faj waaye am na ci docteur boo xam ne tey bu sa bopp dee métti xam na lu ko mën a seral te bëñ lay faj waaw waaye nag hémorroïde moom bokkul ci suñu liggéey waaw man daal maa ngi ci kawe yi ci kawe yi may xaalis may ay këyit maa ngi yooyu waaw ci laa wax ne yërmande baax na trop de li mu wax ni yenn lu diis dafa may fàttali bu ma nekkee si daara ji mas na maa dajeeg benn maire bi yor dàmb ak mango ban paqueté noonu maire bi saa war a jël wutir ma ne ko bàyyil ma yanul la ko mu ne ma ñaata ma ne ko nga jox ma fukk comme que 100 francs lay fay maire bi accepte saa ñu yen ma mu jóge ci station ngaay bi jëm ci wetu bi dugg Njaga Jóob balaa ngaa ko bi dugg Cheikh Ba fii kii di jaayee fonde bi xob sama losi mel luy taqali koog sama band ma yenne ko maire bi taxaw bëgg maa yenaat da ko yenoo xalaat du ma ko def maire bi ñàkk yërmande moo tax action du ma ko fàtte mukk saa yi li ma daj mu xalaat yenaan am nañu yërmande waay c'est ça le cas léegi nag site tamit da nga koy libéré moom it waaw bokkul ci sama programme léegi prostate nag bokkul ci sama programme waaw boobu moom am na ku ma woon laaj la numéro ngir tey yebal ko feneen waaw ndeysaan fekk mu jóge fu sori sax waaw egg si mag la ma ne ko loolu moom du ma ko faj nga yebaloon ko ci Cheikh Bara Ndiaye sama waaw foofu laa ko yebaloon ma jël numéro ma ne ko daal moom dégg naa muy wax ne day faj yooyu da dem foofu waaw ndeysaan léegi jabet nag da nga koy libéré ba léegi waaw jabet tamit bokkul sama programme dinaa koy faj nag moom jabet mais traitement jabet xam nga jabet sëñ Cheikh dafa nekk loo xam ni wéral ko yombut waaw ndaxte xuma pancare la ñuy wax xuma bu paan waaw neexut a defar man nga defal nit ki nag am na traitement soo ko defalee nit ki suukar bi du yéeg su ko defalee di jëfandikoo suukar bi day tax benn place du yéeg mais daal bokkul ci suñu programme waaw déedéet bii moom sawar nga wax ci bu baax moom estomac waaw kooku moom lu mu métti métti waaw te sawar nga ci waaw estomac lu mu métti métti ci kattanu suñu borom boo ñëwee ñu jox la garab nga commencé ko utiliser dans 3 jours dootoo yëgati benn mitet waaw te traitement bi 15 jours ci kattanu suñu borom waaw estomac moom dañ koy faj bu baax léegi bañ koy faj di tuddi jour nag moom loolu lañ tontu waaw loolu man mii rek ñu bari waxtaan nañ ci ak man ni ma comme da ngeen di ñaan suñu borom xam nañ ñi am ngeen xam-xam waaye bëgguñu nit yeb leen wala mu dépassé leen bu leen nangu ji dugg ci ay suur parce que mën nga wax nit 7 jours mu passé ko mbir yi xaw a yeex mu wax la lu mu la war a wax wala nangam comme dañoo njaboote am ñu sopp bëgguñu te bëgguñu ñuy gis luñ naqari moo tax ñu koy maytuloo mais nag
léeg-léeg assurance bi mooy tax da ngay yor lu wér loo xam ni day leen soo dóoree da nga gis ay bunt waaw lu wér sëñ Cheikh dama koy faral di wax gis nga xeer bu ñu la ko fëggee ci bopp bu tojul war naa neewi kun ko fëgg ci bopp bu tojul war naa neewi waaw waaye nag ñu dem ñëw naan fii lañ ma door xeer te tojut néewut tëgganut waaw da nga xam ne xeer wa dese naa dal wala xeer wu ndaw la xeer wu mag mais estomac mooy kan nu mu mel ki ko am ba 2020 waaw xam ne ki ko amul ba 2020 mu am ko nan lay xamee ne estomac nan lay manifesté wu daal pour nit ki xamee ne lii mooy estomac estomac bari na ay manifestation yu muy manifesté wu. Parce que am ñu naan estomac cër la quoi cër la. non estomac bari na ñu muy sonal bari na nu muy feeñoo ci nit parce que am na koo xam ne léeg-léeg day tëdd di nelaw su nelawee ba yàgg dafa mel ni dafa am lu koy tiital mu ni bëreet yeewu waaw fekk gaz bi mooy yéeg su yéegee ba tolloog bëli gi da koy dikkal lu mel ni coroxaan coroxaan boobu muy coroxaan nag moo koy tiital mu yeewu bu ko defee mën na dem sax ba jàpp ne jinne la wala rab la te fekk ni estomac rek la amee bokk na ci estomac di def li ñu doon tudd sànq muy Moffice Island nga xam ni sooy wax xet day jógee ci sa biir gi xet day dégagé wu di jógee ci biir gi di génn ci gémmiñ gi loolu estomac dina ko def estomac tamit dina tax nit ki ci wetu càmmoñam gi nii sëñ Cheikh wetu càmmoñam gi nii muy faral di métti waaw am na ñoo xam ne sax léegi da leen sonal bañ jàpp ni xëy nag macha allah feebar bon bi la muy cancer wala dara te fekk ni estomac moo leen ko teg waaw estomac dina tax nit ki di coroxaan léeg-léeg mu mel ni lu ko jàpp sëqat dina tax tamit buy lekk dara loo xam ne dafa am acide lépp loo xam ne am na antioxydant moo xam kaani la moo xam café la surtout café bu am jar waaw su koy naan day yëg ni dafay saf ci dënnam nii bu baax a baax da ko war a moytu waaw da ko war a moytu su fekkee nag am na garab yi su ko commencé jël dans 3 jours lépp loo xam ni estomac bañoon na ko xaw na ko mën a jël ba mu des kaani waaw mais nag képp kuy faju te bëgg a gaaw a wér li ngay faj lépp loo feebar boo gis ci àdduna am na yu muy bañ li muy bañ nag su fekkee da ngay faju bëgg a gaaw a wér da ngay bàyyi yi mu bañ tey jël garab yi soo ko defee faj mi day gën a gaaw soo ko deful nag mën na koo xaw a yeexal mais soo commencé jël garab gi daal 3 jours dootoo amati benn métti su fekkee sa côté bi mii moo daan métti da ngay gis day deñ su fekkee soo daan wax da ngay gis sa gémmañ di am xeet da ngay gis day deñ te loolu boros mënu ko dindi waaw dara mënu ko dindi waaw te gis nga sëñ Cheikh gémmañ gu xeeñ musiba naaru lay la waaw léeg-léeg nga gis ko bëgg soxna jigéen ja bàyyi ko war ko dem see keneen te fekk gémmañ gu xeeñ doo nga tax soxna sëyit ak moom waaw gémmañ gu xeeñ day nit baaxut moo tax tamit man mos naa am benn ngan di boos boo xam ne que dafa amoon benn soxnaam moom it looloo ko dal gémmañ buy xeeñ waaw gémmañ buy xeeñ léegi nag ñàkk socc dina ko def parce que xam nga gars yi léegi dañoo tayeel dañuy toll ci pat yi rek te it pat yi duñ ñi baaxul waaye socc da koo gën waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam dani bu ma leen ba ñu woon a sonal dinaa leen digal bis bu nekk ngeen def ko juróomi yoon waaw bu ma jàpp bu fekkee jumuma ci calcul bi waaw moo tax socc lu baax la ci nit waaw ak faju léeg-léeg da ngay gis koo xam ne xam nga tey estomac sa fii nga xam ne fi la acide bi war a jaar mooy xoosu mën na dem ba indi ay góom ci mbàq yi mu nekk kii ulcère waaw moo tax nag nga teel koo faj bala mu laa gën a sonal moo gën am na ñoom tey suñu géexoon tey fii doo mën a nooy waaw ndax seen mbàq góom yi ci nekk ñoo dem ba commencé salté gàddu ay microbe def yu kenn xamul waaw moo tax daal teel ko faj bala mu laa gën a sonal moo gën macha allah jërëjëf sëñ Saliou Kandji dégg ngeen li mu wax ci estomac numéro yi mu ngi noonu ci écran bi di bind bi leer na dijj na te defe naa am nga di nga ko mën a jël bu sa bët yi problème ku borom bët yi am problème nag loo ci moom borom bët yu leerul ko xam ne ab gisam dafa lëndam waaw kooku tamit boole wuñ ko ci suñ programme moom waaw bët yu lëndam moom duñ ko faj koo xam ne tamit bu xiinee mu am problème bu ngelawee mu am problème bu tawee mu am problème bu nekkee fu xat mu am problème ñu jiñ ko asma ñi naan feebaru ndonda la asma moom noo def ak moom waaw léeg-léeg nga gis koy fatt koo xam ne bii su xiinee mu am problème bu nooyee saxaar am problème am na koo xam ne allergie moo ko teg am na koo xam ne asma moo ko teg su dee asma moom bu ñu yàlla dimbalee garab gi ñu koy jox bu jëlee benn yoon mën na fa jaare tàqale ko moom ba faaw waaw waaw waaye nag li ñu koy digal mooy bu ko jëlee li gën mooy ñëw mu jël si waat rendez-vous asma moom li ñu ko fajal ci ay nit bari na lool te léegi nit ñi xam nañu ci baax asma ak rab ak jinne moom waaw jinne moom fu mu nekk di daaneel garab yaag di daaneel kër ga waa kër ga ragal ko nañ ma woo ma jële ko fa barke Rasulullah kon foofu laa ñëw dama bëgg ngay tàng quoi tàng léegi rab ak jinne moom lan mooy wute bi rab ak jinne rab moo ëpp doole jinne rab moo ëpp doole jinne waaw rab moo ëpp doole jinne rab mooy kan moom waaw ak jinne mooy kan jinne mooy kan waaw jinne rab la woo xam ni am na xam-xam lool nga ne jinne
rab la woo xam ne am na xam-xam lool. am na xam-xam lool xam nga boo gisee. ñu ne rab la kon jinne bu màgg la jinne bu màgg mooy doon rab. non jinne ak rab bokkuñu. ndax rab leer la. te jinne sawara la. waaw boo déggee na xam nga olof buy wax rab lépp loo xam ni du nit rek génn na ci kaas nit rek olof da koy woowee rab. waaw waaye jinne mbindeef la woo xam ni. am na xam-xam lool am na doole lool te melokaanam raglu na lool. waaw léeg-léeg nga gis nit muy ñëw di saw ci barab fekk fa mu doon saw jinne la saw jinne ja indil ko ay problème muy daanu crise ak lu mu dugg mu yàqu am ay feebar yoo xam ne jinnee ko seen ngelaw moo tax kuy dugg ci duus na mosu seytaane wax auzu billahi min shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim. boo demee ba ci mbedd bala ngaa saw fenn xamoon ni place bi jinnee fa dëkk mosu seytaane wax bismillahi rahmaani rahim su fekkee jinne dafa nekkoon mu daw nga soog a ñëw saw. waaw rab tamit mbir la moo xam ne mbir mu doy waar waaye rab moo ëpp doole jinne téeméeri junni yoon bokkuñu. waaw ñoom ñaar ku mag kan moo man ku mag rab ak jinne. waaw xam nga rab moom mën naa mag jinne mën na ko mag. waaw waaye ñoom ñaar dañoo bokk nu ñuy yàqee ak nu ñuy defee. waaye bokkuñu nit mën naa ñëw ci yow jàpp ni jinne ko topp fekk rab moo ko topp. waaw nit mën naa ñëw ci yow jàpp ni rab a ko topp te fekk jinne moo ko topp. waaw waaye pour nga ràññee lii ko topp lan la faaw nga gëstu ko ba xam lii lan la. su ko defee nag su fekkoonte ne dafa nekkoon ci moom di ko indil ay feebar di ko kirisloo lu mu dugg mu yàq ko bu ko defee nga taxale ko ak moom. bu boobaa nag ay sarax da ciy am yoon. ñaan da ciy am yoon. léegi-léeg tamit dinaa dégg ñu bari di wax ci mbiru sarax sëñ Cheikh. na la xamal benn mbir gis nga nit dina toll foo xam ne léeg-léeg. bañ a rey mooy gën ci moom. bañ a rey waaw nit dina toll foo xam ne léeg-léeg rey mooy gën ci moom. waaw nit léeg-léeg mën naa génne xar te fekk benn nen rek la waroon sarax. day def erreur boobu. waaw te gis nga rab saa bu la laajee sarax. nga génne loo ko sarax bu bokkut ak bi mu bëgg day jàpp da nga koo yab. tey rab bu la génne la woon saraxu gerte xott. nga génne saraxu gileem danaan kii dama koo yab. damaa yab waaw day nuru saraxu kookali kii damay fontoo maa ngi ko demandé wax ko li ma bëgg. nee naa ko gerte xott laa bëgg wala jën laa bëgg mu di ma indil gileem xam nga kii damaa yab day jàpp da nga koy ñaawal. waaw waaye waaw mais rab. ak jinne rab nag. moo gën a jafe faj jinne. rab moo gën a jafe faj. moo gën a jafe faj gis nga jinne tey lu mu métti métti bu duggee nit ki su ñëwee léegi mën nga ko génne léegi ndax sànni ko ca xaj. waaw loolu ñuy xam dëkk ak ñun xam nañu ci baax dañuy jàppoo ko ne jinne moo ko jàpp buñ ko indee muy daanu crise muy waxtu muy def lu nekk suñ ko indee bala moo génn kër gi ñu faj ko. kon yow mën a déggee dof yooyu di xatraay yor arme di ñëw ngan day jiw si la ku la ko indiloon day taxaw seetaan leen yéen ñaar wala. dañ koy faj waaw. mais day ñëw rek nga ne bàyyi leen ko daal comme bu dee kuy lore nii. man su fekkee ne jinne la xabtal wala rab. soo ñëwee boo jàkkaarloog man da ngay dal. parce que pouvoir bi ma yoree moom la ñu attanul. waaw pouvoir bi ma yor moom la ñu attanul ndax soo ñëwee yow benn raba la jinne moo la dugg wala benn jinne la dugg te man ñi toog ci sama wet ànd ak man di ma jàppale ci liggéey bi ak di ma garde ëpp nañ li nga àndal ñoo ëpp li nga àndal doole. waaw fu ma nekk ñu nga fa. man nag bokkuma ci ñi wax naan damaa yor jëy suñ jinne fukki juróom ñetti téeméeri jinne ak fukk ak ñett ak nangam bokkuma ci. waaw waaye ñi ma xam dëgg. xam nañ bu baax li may wax. waaw mais li heure moom ñi ngi fii nii quoi la. bu ñu ngi fi sëñ Cheikh. amuñu benn comme yëkkati téléphone bi teg ko fii mënuñu ko def wala am day ëpp. waaw xam nga nag tey nu ma ko mën a misaalee. mbirum jinne ak mbiru rawxaan. nekkul ni ñëpp a ko mën a gis. ñëpp ko mën a gis. waaw am na koo xam ne tey su gisoon jinne léegi wala mu gis rab léegi su xëyee dinañ ko wutale ay garab sangu. waaw ndaxte nit ñi. dëgg même buñ ko gisul nii jékki-jékki rek gis ne am na lu déplacé téléphone bi ñuy gis caméra yi di jëlaale wala. waaw loolu mën na nekk. waaw loolu mën na nekk. waaw loolu mën naa nekk. waaw mais nag nu ma koy tuddee. xam nga tey li ma mës a dégg. waaw dama mës a dégg sëñ Saliou Touré muy wax ni sëñ Salim Mbacké dafa bañoon fësal baatin. waaw ndax dañ ni fësal baatin dafa mel ni jigéen gu gis mbaax. maanaam fësal xar baax dafa mel ni jigéen gu nekk ci biir moroomu jigéenam
gis règle di wane damaa gis règle. waaw ni mu ñàkkee sutura daal. waaw ni mu ñàkkee sutura. dañ ni toog ak say borom xam-xam di feeñal ay karaama dafa mel ni jigéen bu gis mbaax ci biir moromi jigéenam noonu la xaw a mel. waaw li am solo ba am solo mooy. mën nga ko daal ci waaw képp ku xam ni aajoom képp ku la woo aajoom faju xam nga tey nit nekk ba bitim réew nga fexe ba garabam tegu ci loxoom loolu yaakaar naa lu ko gën a nekk karaama amul. waaw nit am mettitu biir bu ko sonal mu dem fu ne hôpital yi bitim réew fu ne mu ñëw nga faj ko ci lu moytu ñetti fan. yaakaar naa ni loolu moo gën a nekk karaam. waaw nit sonn di wut lu mu wut du ko am. dem ba yaakaar ni addunaam dootul baax mu ñëw nga càngat ko ba addunaam ëbbeeku la mu doon wut lépp mu am ko. yaakaar naa ne karaamal googu doon na karaam. moo tax ni ma leen wax ne naa leen sëriñ bu laale asamaan si ak suuf si soxalu ma de. sëriñ bu naan diwoy daan diw daan soxalu ma sëriñ bi naan bis bii Sénégal da jël coupe bi mu jël ko soxal yooyu yëpp daal moppal solo ki am jàngoroom mu wér ki am soxlaam mu faju li ngeen tënkante nag boobaa yit ñaari wér tënk ko loolu leer nañ bu baax a baax mais rab moom ku ko am ñaata fan nga lijjanti ko moom rab ak jinne. waaw loolu traitement bi ñetti yoon ngay ñëw waaye nag boo ñëwee bala nga génn sama kër da ngay taxali ko problème bu fekkee da nga doon waxtu ya day dañ. su fekk waaw la illa bu fekkee da nga doon waxtu bu fekkee da nga doon waxtu ya day dañ. boo doon daanu crise moom boo ñëwee bala ngaa génn kër gi ma faj la. waaw maa ngi nuyu ku nekk Amérique koo xam ne que yaayam dafa jékki-jékki mel lu per réseau quoi. yooyu yëpp dañ koy faj maa ngi nuyu Asila bu baax di ko gërëm moom malade bi nga xam ni moom lañ mujjee faj ki may tuddi ni mooy papaam wax dëgg yàlla mu dem ba doom ji am ay problème xel mi wëlbatiku yàlla dimbali nañu ci daanaka lu matul juróom-ñaari fan ñu faj ko te jaaxle woon na ci fu ne yóbbu na ko fa xam nga sëñ Cheikh dafa am ñoo xam ni rab bi da lay cof ñu lay faj fan merloo ko mu ñëw dugg la ba jeex na mu gën a mer daal waaw am na ñoo xam ni faju ñu rab faju ñu jinne dañ koy yokk am na ñoo xam ne dañ koy calmer waaw parce que pour nga faj nit faw nga xam li ko dal lan la rab la wala jinne la ak fan la nekk ci yaram. mais léegi lan moo wax damay seen ñii seetaan Tektal parfois ñenn ñi ne dañ doon faju fenn rab dëgg la dem nañ fenn gis nañ ay avantage mu baax mais après quelque temps affaire yi dafa ñëwaat quoi yi daan gént ñu ngi koy gént yi mu leen doon def mi ngi commencé di ñëwaat. waaw xam nga loolu muy demee faj baa des wala nit ki li ko topp dëgër rek. xam nga lan moo waral lool. mooy da ngay ñëw nit ki mën ta faj feebar bi mu calmer ko. waaw calmant antidouleur. waaw mooy da nga amee métit naan paracétamol métit bi sedd. mais fii ak ay fan mën naa ñëwaat. nga dem faj ko mu wér benn yoon moo gën. am na koo xam ne da lay génneloo sarax boo xam ni day calmer la daal fii ak at wala fii ak ñaari weer mën na ba ñu yënguwaat. waaye su ñëwaatee day ëpp doole. waaw doole ji muy ñëwewaat mooy ëpp ja mu yore woon. moo tax nga faj ko benn yoon moo gën. yow rab mas nga koy fajal nit sans signature contrat fekk la ci. saaru bëgg la galgal indi lay problème yow yaay jéem a dugg ci nangam xeet boobu quoi. waaw xam nga mbiru rab dafa laaj ay sarax bu baax ak aar sa bopp bu baax ndax bi ma nekkee ci daara ji di faj rab ñi ma xam ñëpp xam nañ ñi toll naa diir bu yàgg boo xam ni arrêté naa faj rab. waaw ndaxte depuis 15 ans laa commencé ñaan ci daara ji. ma dem ba benn jamono benn jigéen boo xam ni. mu ngi dëkkoon jàmm gan kees am ay àndandoo ñu sonal ko lool mu ñëw ci man ma jox ko sama gàllaaj goo xam ne boo ko takkee rawaan bi da lay feeñu waaw mooy gàllaaj boobu nga xam ne bii bu dee jigéen la deru segg dañ koy awee bokkut ak fas gi de wala bokkut ak fas bi boobu pour mbiru rab la soo ko takkee rawaan bi da lay feeñu laaj la lan nga bëgg bu fekkee jigéen la deru segg lañ koy awee bu dee jigéen la deru bu dee góor deru gaynde ma jox ko gàllaaj gi mu takk ko rawaan bi ñëw ci moom feeñu ko ni ko wax ma lan nga bëgg. ban langue la koy waxee. rab dégg na langue yëpp mais olof la doon wax ak moom. olof. waaw bu doon français it français lay wax ak moom. mu ni ko tekkil gàllaaj gi. te nga wax ma sa soxla ma defal la ko. ndaw si xëy suba woo ma téléphone. ni ma rawaan bi ne ñëw na ci man démb nee na ma. dinaa dem Amérique dinaa am ñaari doom dinaa seyaat ak sama jëkkër dinaa am ñaari doom moom doon yàqal te bàyyi nam waaye naa tekk galaaj gi mu ne ko waxut dëgg bul tekk galaaj gi ci guddi gi awaan bi ñëw ci man ni ma sama diggante ak diw lan moo ciy sa yoon ma ne ko man de képp ku jaaxle su ñëwee ci man dinaa ko dimbali mu attaqué ma xeex waaw toog naa ay fan yoo xam ni lu ma sangoon ndaw si sangu naa ko ba rax ci leneen waaw ndax fu ma xëcc sama bunt
yàlla suñu borom seede na ni muus mu am benn bët ak ñetti tànk moo may songu xeex waaw lii moom dund naa ko ci rab boobu maa ngi ci daara ji nekk xale xawoon commencé xeeb sa xam-xam nag xawoon lox tuuti wala am déet xam nga boo nekkee xale sëñ Cheikh xam nga boo amee 15 ans 16 ans nekk ci benn affaire booba nit ñi ñoo lay imposé rek ndax booba commencé guma liggéey maa ngi ci daara ji jàngale alxuraan ak di jàng xam-xam mu ñëw imposé la lu mel noonu nga njëkk koo gis keroog bi ma ko njëkkee gis jaaxal naa trop waaw waaye nag yàlla dogal na ñi ma nekkandoloon daara ñëpp xam nañ ñi yàlla dogaloon na man nit ko ñime waa amoon naa ak ñime ragalu ma woon trop waaw ci laa jaamaarloo ak moom aar sama bopp fexe ba mu dem ma xool lu ma mën a jëfandikoo waaw waaye xeex bi daal xeex naa koo moom ñetti fan arrêté naa ci rab lu yàgg soog a ñëwaat ba ma demee nag bañ xamal ma ni jot na mbir mi jot na ci laa dellusiwaat waaw moo tax képp ko am rab ak jinne bu duggee sama kër bu soobee suñu borom tàqali ko ak moom bu dee ku nekk bitim réew nag nu muy def boo duggee këram moom jàmm bu fekkee koo xam ne bitim réew la nekk kooka bu mënta ñëw nañu jëflanteeg moom ñu yónnee ko ay garabam ci kattanu suñu borom bu ko jëfandikoo léegi mu nekk ci jàmm insha allahu rabbi insha allah waaw jërëjëf sëñ Saliou Kandji kon dégg ngeen ko nee na ku rab sonal ku mu indi li problème nee na insha allah dina ci defal lu kawe njort ak ñoom rab ak jinneeg saytaaneeg ngelaw yëpp ngay boole da waaw yëpp gis nga suñu émission bi jàlloon na ci koor gi ñu bari isee na ñëwoon woote jàppoon ni direct la waaw ñu bari jéem nañu woote ngir bëgg a témoigner ndax yàlla dogal na ñu ciy def ay résultats yu bari waaw te loola am naa ci ay seede masha Allah non moom kay man ndaxte résultat bi gën a wóor man kon ma dul kalaameel rek mooy résultat boobu dëgg la parce que tegtal moom ku man di jaar fu ne boo jaaree tegtal di nga xam ne yemul ak lenn tegtal numéro 2 yi dina la fatt nit ñi dina la kii client yi dina la wut si ku ne dina la wut si man li ma bëgg nag mooy nga teg ko ci yoon ba gis ci lu kawe njort maanaam sëriñ bi man ñett mu yem ci mu man ñeent mu yem ci mu man juróom mu yem ci mi mënul mu jàngi mi man tamit mu sérieux bañ di def balaa ñu la jox xaalis yomba jot boo encaissé xaalis dootoo yomba jot ak ñi nga xam ne que bu ñuy wala tamit ku ci encaissé xaalis luy fay GP bi wala luy fay envoi bi bu la leereen dafa nar a tardé garab bi client bi nga boole ko ci waxaale parce que tamit client bi tam bul nangu jox sa xaalis ay yu sew sewaan yu ñuy fay GP wala yu ñuy fay envoi fu ne envoi nar ko fa yàq ko daal côté boobu yëpp ngeen di ci déggoo bu baax a baax wala ngay bar sa mbokk mu jëli ngeen déggoo sëriñ si tamit kum leer na da ngay fàtte léeg-léeg boo joxee garab nit fi nga ko joxee kay vocal ko ni nga ko utiliser bu jotee ci garab yi mu leex moo gën mu jox ca saway di la ko photo di la ko envoyé nga fàtte li nga ko jox nga naan ko bu ñuul beeg bu kii bi bu xàmmeetul lan lay doon loolu du baax daal nan respecté ñiy seetaan tey soxla mbir yi ñooñ tamit ñuy respecté sëriñ si lépp nekk ci nga xam ne que mbir bi tuddante doom demalante dikkalante lu ne mën na ci am daal mu rafet bu baax a baax waaw loolu am na solo sëñ Cheikh xam nga tey léeg-léeg nga gis mbokk mu nekk bitim réew ñu jox ko garab mënatu la jot ka ko joxoon garab bi da mujj photo ko envoyé la ko ngir nga xoolal ko ngir nga dimbale ko mais xam nga mbiru garab dafa kiimaane parce que tey léeg-léeg mën naa jël benn sunguf jox ko nit te fekk sunguf bi dama cee composé ay sunguf yu bari yu bokkul moo tax daanaka garab sunguf ak xaatim ñoo yem ki ko composé rek dëgg-dëgg mooy mën a xam li nekk ci biir tey bu ma mën nga xaatim benn xaatim boo ko doon waralee àdduna tey kenn mënu ko xool ba xam lan nga dugal ci biir yow mu ko xaatim rek yaa ko mën a xam waaw moo tax tey liggéey ki ko liggéey rek moo ko mën a leeral moo tax nañ koy photo ba mu leer filmer ko ba mu leer envoyé ko borom mu xam nan la koy utiliser mu utiliser ko yàlla barkeel lépp ñaan nga damay bëgg sax waaye ñu nga defal ko vocal ne ko vocal bi téye ko bu dëgër bu garab yi jotee ak seen ni nga ko utiliser léeg-léeg tamit am na ñooñu dañu yor seen i garab bëgg ko envoyé duñ bëgg seen benn mbokk laal ko ndax lan la am na mbokk yu maanduwul léeg-léeg tamit mën nañ koo jox kenn koo xam ne que mën naa ñëw GP bu yori bagage yu bari mu jaxase an la bi indil la loo xam bokkoo ci moo tax daal nekk tukki moom il faut que ñu di leen jàppale bu baax dafa xaw a metti tumuranke bi moo mën a jóge ci côté bu ne il faut que ñu di leen gën di jàppale ci côté yëpp ñoom it ñu jàppale seen bopp bu baax a baax ni tey di dal tamit di xool fi ñu dugg waaw gis naa koo xam dañ koo yóbbante ay garab mu ñëw ne naa ko liggéeyal ay garab mu yóbbul ko jëkkër ji ndax moom daal garab yi ñu ko jox wóoluwu ko ndax ci mbokki jëkkër ji la jógee waaw loola lu yéeme la ma ne ko nag loola moom du ma ko man mais noonu waaw loolu léegi tamit ngeen sóoraale parfois tamit mën nga message sëriñ bi bëgg a ubbi na message bi de WhatsApp bi bu la na bëgg na laa tontu mais fi mu nekk ci sa biiri nit la bu ko buy wax say soxla ñëpp dégg ko du mën naa dem kër ga fàtte loolu yëpp ñu ciy comprendre sëriñ bi message naa ko gis naa ne ubbi na ko mais tontuwuma fekk fi mu nekk la loolu tamit yëpp daal bu ñuy comprendre rek jàmm dina am bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam paa bi tamit
bëri neexul ki wax ci salle bi mu noppi ki dox ci mbedd bi mu dugg ci biir Tektal mooy daw Tektal numéro 2 yi bind leen ñëpp te nit dangay góorgóorlu sa liggéey nag fexee jéem a wuti koy invité sax mais ñu toog ngay yekk rek wala nga dem defi leneen divertissement ak nangam defal 77 478 13 81 77 478 13 81 478 nag 4 7 8 la 13 81 81 8 ak 1 la pour ku dégg daal ku déggul daal yëpp mën nañ ko wax xam na ñu naan téléphone bu yàgg bi la wax xaaral iPhone 12 bi la yor ak gars yi sax yéen a nga xool defal 77 767 62 90 77 767 62 90 90 nag 9 ak 0 la pour ku déggul daal beneen bi 76 388 57 70 70 7 ak 0 la 76 388 3 ñaari 8 57 70 70 7 0 sëñ Saliou Kandji nekk ci Thiès mi ne ko ba mu dëgër teel ko boppam ku dugg Thiès di seetu sëriñ 4x4 boobu di signalé ak taxi boobu TH bi ak taxi boobu DK bi yëpp kër sëñ Saliou Kandji leen jëm bis boobu di tourné ki ciy wàcce may nañ ko kër sëñ Saliou Kandji lay laajte tegtal leen ko bu baax a baax kon sa zone de captage am na Prado boobu di dox waaw yooyu yëpp Prado bu dox sax amul fenn mais Prado bu ki ci wàcce di dox kër sëñ Saliou Kandji lay jëm yëpp tegtal leen ko bu baax a baax sëñ Saliou Kandji la ñëpp di wër mii ne zone de captage ba mu dëgër te mii ne Thiès ba mu dëgër te mii ne 478 13 81 nga xam ne que numéro bii ci àdduna bi même moom rek nga ciy jote nga fekk ko dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mu xam tëlewul dara te mën na lépp ki nekk ci bitim réew nag vocal yi mu tënk ko rek bu dee woote mu woote appel normal sëñ Saliou Kandji barke Rasulaay waa cancer nag benn ci yow de cancer noo defa moom yaa ngi ci tàng ba léegi wala fi nga yemoon nga yem wala yokku na waaw sëñ Cheikh man saa su nekk damay gën a dem ci kanam waaw dellu ginnaaw moom dara laa ci waxul yow seet naa sa oto sax boo ko yor li ngay arrière bariwul de avance rek waaw man xam ma dellu ginnaaw waaw man ci kanam rek képp koo xam ni waxuma la cancer waaw waaye jali sax képp koo xam ne daal am nga feebar bu la jaaxal waaw waxuma tànk yi métti waxuma jabet waaye képp koo xam ne am nga feebar bu la jaaxal bu mu mën di nekk waaw hémorroïde city moom waxuma ko ak tànk yi métti waaye beneen feebar boo mën di am jokkool ak man suñu jubawee ci kattanu suñu borom soo ñemee sëñ Saliou Kandji kat di nga xam ni kii kat yàlla am na lu mu ko dénk macha allah dégg naa nag seer la na de man nag moom nee naa seer la moom du ma ci jotee ko sëriñ moom bu ko neexee laajal transfert ne ma waaw sëñ Cheikh xam nga tey waaw parce que li ma posé daal man li ngeen waxante yéen ñaar parce que du la teg loo mënul doo ko nangu xanaa waaw xam nga tey nit dina toll foo xam ne saa bu defee ci nit 30 minutes xañ na boppam ñu bari da ngay sacrifier wu sa bopp waaw parce que tey yow mus yi ngay wax ni ku mu jànkoonteel nga naan du ma la loolu neex laajal man kay résultat laa soxla waaw résultat dafa am solo te tamit gis nga yàlla daraam yóbbul bi xadril kat di taktasibul maali gis nga yàlla soo sonnee ci dara jox ko cër teg ko fa nga ko war a teg mu wuy si la dama la war a wuy see waaw saa boo liggéeyee liggéey bi wuti garab yi na nga ko war a liggéeyee tur yàlla yi nga liggéey ko na nga ko war a liggéeyee saa boo ko joxee nit ajoom fajuwul kooku war naa xoolaat yow tur yàlla bi nga yor mënoo ko wax de wala yu bari nga yor yow am ay code la yooyu waaw pour jàngkat yi weddikat yi ñi nga xam ne ñu xool la yii kii du sama morom waaw xam seen bopp waaw xam nga sëñ Cheikh xam nga yaa ngi wax ba léegi Tektal numéro 2 ma ne pat waaw waaw waaye nag am na ay pirateur numéro 2 xam nga premier catégorie am na waaye am na ay pirateur numéro 2 am na ñoo xam ne tey dañuy ëbbi seen nopp yi ni xojju seen bëri yàkkamte wuñ lu nga wax benn turu yàlla wala benn garab bañ capté ko waaw bu xëyee bu tuddee turu garab bu ñu xëyee dem raas garab yàpp waaw waaye garab dafa am heure am nuñ koy jëndee am nuñ koy nuyoo waaw gis nga benn waaye dafa dégg kilifa gu wax benn reen mu xëy dem di wuti reen bi waaye ba mu demee ñangoor la fa fekk wax ne fa la bàyyi dàllam waaw fa la bàyyi dàllam ma ne ko bala leereen da ngay wuti mu ama di jàmbat ma ne ko bala leereen da ngay wuti garab te mënoo aar sa bopp ba boo demee dara du la mat dara du la jommal bu yeboo nga toog waaw gis nga toppandoo baaxul mag ñi dañ daan wax ni al ilmu famun xam-xam dañ la koy jàngal ci gémmañ ak gémmañ waaw teg la ci yoon orienté la waaw gis nga gumba dañ koy giddee waaw waaye nag tëlax rek sëñ Tuubaa jàngaloon nañu ya ayyuha subaani in xiftum xajal fa xaddimu taalluman ala amal sëñ Tuubaa nee na yéen ndaw yi yéen baxambaane yi wala yéen garant yi boo leen ragalee gàcc ëllëg na ngeen jiital xam lu bu wér
bala ngeen a jëf gis nga boo toogee ci xam-xam sa xel day dal gis nga sëñ Cheikh ku ma weddi ak ku ma gëm laa yemale ku ma tagg ak ku ma xas laa yàlla xam nga lu tax su Sénégal yëpp maase woon di ma xalab du tee mu leer ma ni yàlla may na ma xam-xam waaw soo demee nag ba mu leer la ni yow yàlla may na la xam-xam ku la gëm ak ku la weddi yàlla may na la xam-xam dootoo sonn waaw parce que li may wax saa su nekk bu ñu yàlla tera bu ñu nit ñi joxul ñeneen dina ñëw jox ñu te li ñuy jox mooy gën a bari waaw barke rasul yow ñu réew ñi nekk ci dëkk bi nga xam ne que dañuy jékki-jékki laal sa oto jaay la oto bu mag lan yor wala kii indil lay problème sànni la loxo yu mel noonu mën nga faj ko ci saase nga xam nit ki day gis saase fay wala am doo fayantoo waaw du ma ne du ma fayantoo de waaye lu ma ragal la loo ragal la waaw lu ma ragal la maa ngi koy maytu bu baax bari ki démb ci guddi gi lañ wekki sama batterie oto sa batterie oto waaw dañ ko fekk ci buntu kër gi wekki waaw dem naa bay jëf ba yàgg ma yeddaat sama bopp waaw ni comme li ma war a sant yàlla mooy bi ñuy jël batterie fekk na lu mën a jënd téeméeri batterie ne fi kon war nañoo sant yàlla waaw ki nga xam ni guddi gi jànkoonte naag sedd bi fu ne mu jaar fa ngir sàcc benn batterie oto waaw te yow jamono bi mu lay sàcc ngir am benn batterie fekk na nga mën a jënd téeméeri batterie kon war ngaa sant yàlla waaw moo mujj bàyyi ko léeg-léeg sànq rek gis nga biñ taxawee man ak yow ci sama oto ci station bi borom moto bi nii bu ma doon préservé dama lay jàpp damaa àndu xajal ko waaw waaw te ñooña tey am na noo doon jëflante ak ñoom léeg-léeg nag ñi ne sa ginnaaw mën nañoo fay wi te duñ la tàggu waaw loola day am léeg-léeg nit dina la def loolu la naqari. mais ñi nekk sa ginnaaw ba mën na indi xéwal te duñ la tàggu tamit baax. bu wér a wér. na ko def léegi ci man. waaw yàlla seede na ni. day dem ba ay nit bëgg la. jàpp la ñu leen di aar di leen dimbali te yow doo ko yëg. waaw léeg-léeg ay nit dinañ jékki-jékki woo ma ni ma damaa ne ci xat-xat. ma jékki-jékki sa jëmm moo ñëw taxaw wala nangam wax ak police bi mu delloo ma samay kayit wala lii te fekk man du man leer na man du man. ndax man génn ma sama kër maa ngi fa toog. liggéey kon daal léeg-léeg moom na ñuy defee ndigal loo leen wax ci lu baax ci man ñu def ko. boo leen waxul tamit ñu jékki-jékki rek am seen Pastef di ma defal rek. milliards yi ñëw rek. milliards yi maa ñëw foofu ak Rasulullah sëñ Saliou Kandji Tektal. abonné leen ci Tektal TV Tektal TV Sénégal TEKTAL espace TV beneen TETKAL espace bu def espace def TV Sénégal. TV ba pare day collé quoi def Sénégal page Facebook bi Tektal TV l'officiel. yëpp moo ngi noonu ci Instagram beeg Twitter beeg yëpp Tektal gën a yaatu gën a dox bu baax a baax ca kaw ca kanam léegi sëñ Saliou Kandji léegi bi mu bëgg ñu ñëw ci mooy fas gi nga naw lool wóolu ko lool te doyloo ko lool laa bëgg xam lan mooy njëriñu fas gi. waaw sëñ Cheikh xam nga fas gi moom. macha allah nit ñi xam nañ ko saa su nekk ñu ngi ñëw. di ko wursi di bàyyi ko fu ne di ñëw di ko wursi. waaw muy fas goo xam ne njëriñ li ci nekk bari na ndax soo ko takkee. lépp lu am bëñ di màttee du la mën a màtt. kii ay ñoom gaynde. lépp lu am bëñ soo jibee jaan 50 mètres mu xëpp. li feegaroon boo ko du yeewu. boo ko takkee doo def accident. lépp luy màttee du la mën a màtt. saytaane du la mën a fas gi moom macha allah man damay fas ba léegi sama loxo yi day métti. waaw ndax li koy fas bi da nga koy sang wala ndax nit ki du koy takk rek. bañul dara. waaw bu la neexee mandi bu la neexee tox bu la neexee sanguwaale ko bañul dara. ñeneen beneen bi nag sëyaale. bañul dara. déedéet. waaw moom. ñu nekk ci boîte de nuit tamit ñu duggaale ak moom ci biir. bu la neexee nga dugg boîte de nuit baalal. ñeemul borom kër nag. na mandil takkal fas gi du yàqu day gën a dëgg. ñeemul borom kër tey fanaan na ko tubaab nag nekkaale. fas gi laa la wax. bu la neexee nga dem sëyal tubaab bi nekk këram. waaw di naan sàngara nekk ak moom du yàq fas gi. waaw waaye nag dee leen moytu nag bàyyi leen ruba bi nañ moytu. waaw bàyyi leen toj kaas baaxul. Tektal moo neex. Tektal moo neex. sant Fall bég ci yow de. barke Rasulullah Tektal ñu gën ko yaatal xewal dëkk loraange nag kon fas gi daal li muy dox ci njëriñ nag kaaraange la daal kon. fas gi moom kaaraange rek ko tax a jóg. ay wut ak yooyu moom xewal ak yooyu moom tax ko jóg. déedéet bu fekkente ni koo xam ne dafa bëgg wërsëgam tijjeeku. kon xaaral ma tëj. waaw fas gi moom kaaraange rek lépp lu am bën du la mën a mat seytaane du la mënal dara doo faatu ci accident mukk. boo yëgee ci oto balaa accident am nga wàcc. waaw loolu moom bitim réew ak Sénégal fu ne la. nit ñi bu dee ku ponkal ku nekk bitim réew nag da nga koy nattal ay mètre wala. waaye sëñ Cheikh man du ma nattal kenn fas gu manqué mosuma jox kenn fas gu ma daa manqué waaw. fii lay nekk nit la. waaw xam nga ban côté boo dëxaa ma sew boo njoolee ma xam waaw dama koy natt day ñëw jot ci yow képp.
tegtal moo neex waaw gis nga am na ñoo xam ne sëñ Cheikh dëxawuñ waaye seen biir yi dañoo nox ba seen biir yi dafa génn waaw ñooñu léeg-léeg fas gi pour mu jot leen day jafe waaw am na ñoom seen digg yi dafa sew fas gi am na noo koy defal day indi ëpp waaye man boo ci ko catégorie boo man di doon dama koy defar bu ñëwee day gën a takk lay jot cap waaw fas gi nu mel day rouge am blanc wala noir wala nu mel fas gi man lu ma neex laa koy fas xam nga gis ko xam ne la wëñ bu wert ak bu xonq man lu ma neex lay fas xam nga sëñ Cheikh xam nga li ñuy wax maxrajan moom laa am waaw man fu ma neex fël waaw man su ma neexee damay li ma lay defal sax pour nga am xaalis wala pour nga am kaaraange dama lay xelli ataaya ci lay def la may def su la neexee ndoxum kese laa lay jox waaw waaye dafa am koo xam ni loolu dalul xelam waaye barki alxuraan am na ñu ma xam bu baax ñoo xam ne bu ma ñëwee kaas laa leen di faje moom laa leen jox la may def ci laa koy def ñu tàqaliko ak la ñuy tàqalikoon am na koo xam ni fan yee day jaay oto mu ñëw ci man ma woo Abdou Khadir ma ne Abdou Khadir bindal ko mun ma sëñ bi déet waaw affaire yi nag boo bindee lay gën a gaaw waaw ndax man moom sa loxo moom bu doon dox sax moom Abdou Khadir kay tooy doy na parce que moom keroog am na bu ma joxoon def naa ko oto bi am na semaine waaw ma bind li may bind jox ko yaata moom man ñetti fan oto bi jar na waaw kon Ousseynou Abdou Diagne waaye nag sama wàllu ñëwagul na gaaw ñëw Ousseynou li sama benn xarit bu nekk Allemagne waaw ku baax Ousseynou li pass naa la ko waaw Ousseynou li pass nga ma ko waaw Ousseynou li ngay ñu ngay nuyu di la siyaar waaw bu baax doo ko fàtte du ma la fàtte benn yoon nag waaw mère Fatmata Ndiaye waaw waaw du ma leen fàtte benn yoon waaw na seen xel dal la ma leen waxoon rek Cheikh Talif ku ko jàpp ñun la jàpp waaw fàtte wuñu leen ñu ngi leen di ñaanal kon bul fàtte Mami d'enfant tamit waaw incha allah ci kattanu yàlla doo ko fàtte déedéet ko beral loxo Penda Fall tamit waaw Penda Fall moom du ma ko fàtte maa ngi lay ñaanal bu baax nag sama xarit bu baax Sayer Fall bu ko fàtte moom Sayer Fall moom itam ku baax la nekk Italie di sa xarit xamante nag moom bu baax Espagne di ko jàpp waaw moom tamit duñ ko fàtte waaw moom tamit ku baax la Sayer ku baax la ku am coloré la Fatou Diop Amérique jàppal man daal ñu baax ñi Ibou Dieye Espagne góor a taal bëgg sëñ Fallou Fatou Diop wala Fatou Faye Fatou Diop am na Fatou Faye tamit maa ngi koy nuyu Fatou Faye waaw ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di nuyu yéen waa États-Unis ñëpp ak waa Texas ñoom Babacar Diop ak Adja ñëpp daal nuyu na leen xam nga sëñ Cheikh lim bi sax lii day jafe ndax tey xam nga boo demee ba tey waaw xam nga 478 moom tey daanaka néew na nga dem ci àdduna fekkoo ay nit ñu ko yor fu ne lañ nit ñi di woowee ci àdduna macha allah ñu leen di sant di leen gërëm dina xamal ni seen mbégte nit ñi xamul ku xamagul retour Tektal nga woon ko loo yëg boo jàllee Tektal ba pare bopp buy metti lay indi téléphone boo mënatul attan wala lan la li nekk ci Tektal waaw Tektal moom sëñ Cheikh coono ba fa nekk bi ma defee Tektal damaa mujj ni Cheikh moom wax dëgg yàlla émission bi daa métti su ma xamoon Tektal nii la métti la ma ñëw Tektal kar moo tax bi nga jàllalee émission bi nga jàllale waat bu nga jàllale émission man la déedéet dañ bàyyi ba ci kanam parce que damaa sonn fi toll waaw xam nga man avant may def yàlla damaa dimbali avant may def émission fekk na nit ñi bëgg ñu dañuy liggéeyloo fu ne ci àdduna waaw léegi nag rythme boobu ak rythme Tektal ñëw dolliku ci nag sarse bi saf ci ñun sab waaw weex ci ñun moo tax fan yi maa ngi ci àll bi maa ngi kees maa ngi kër fu ne laa doon dugg waaw di yaxantalu rek waaw yaxantalu waaye nag saa su nekk tamit dañuy bëgg a ñëw Tektal jàkkaarloo yow jàkkaarloo ak Assane parce que Tektal suñu mbégte la waaw yàlla suñu borom seede na ni sites yu bari ñu ngi ñuy woo wax naa la ko sànq télé yu bari ñu ngi ñuy woo waaye télé bi day suñ télé te ñu yëg ci suñ bopp te gis ci njëriñ waaw te it xam ni la nit ñi bëggee ak ni la nit ñi booloo ndax xam ni sa liggéey ci dëgg rek nga ko teg macha allah waaw loolu tamit am na solo waaw am na solo yal na yàlla barkeel daal bu baax a baax a baax mais suñu dem bi kañ lañ ci jublu nag sëñ Saliou kañ waaw temps baa ngi dem de waaw temps baa ngi dem xam nga keroog wax naa la defar na passeport ba pare docteur defar na passeport ba pare Baye Mass defar na passeport xam nga keroog am na lu ma la wax nee naa la moom saag bu ndaw la yëm keroog am na lu ma la wax nee naa la damaa nekkoon ci benn projet te projet bi xam nga lan la waaw mais nag 2020 bi macha allah moom na ngeen ñu séntu ñu ngi ci yoon bi dañuy ñëw waaw ànd ak Tektal TV ak Youssou Diop suñ daw ndey dem waaw daal dañuy wër fépp daal waaw tournée internationale Canada Belgique Italie Allemagne France Norvège Angleterre Bénin ñëpp maa ngi Afrique du Sud Congo incha allah waaw Gambie yëpp daal waaw waa Afrique nag moom bu leen ma xaar de ñëwaguma foofu waa Afrique bu leen ma xaar de waaw ñëwaguma foofu bàyyi leen ba ci kanam waaw Europe daal laa jëm incha allah Europe moom ak Amérique moom maa ngi waaj Assane Sarr waaw li ñu doon waxtaanee keroog waaw ñu bàyyi ci xel ñu ngi ci waaw incha allah ak ñoom Jafra gaa yëpp waaw Jafra waaw yoon bi tamit sànq rek waaw ci jublu daal waaw jublu leen ci daal na taxaw incha allah waaw léegi kattanu sunu borom jaajëf kontaan nañ bu baax a baax sëñ Saliou Kandji no Tektal bu neex li laa bëgg mais ñu lay conseillé nan la da ngay tal da ngay kii est-ce que xam nga ne am na sëriñ su bari ñu sànku nekk ci saako yi xam nga lan moo leen indi Tektal da leen taal ñu tàkk
ay ñu naan leen ay nit di jóge fële naan la yow sa waay ay conseil naan kii naan la man maa yor communication bi kii naan la man maa yor sëñ bi toog ba jaare fa fay nag yaakaar problème bi mooy baatin mën nga koo am mais Afrique la nekk rek màggal gi bu jógee dañ koy wax ci télé bi de gam bu ñëwee dañ koy wax ci télé bi de équipe nationale buy football dañ koy wax ci télé bi de mënuñoo toog rek ñu ne samedi le Sénégal di football moyen de communication moo xew léegi li bon nag toog ci télé bi wax lu dul dëgg baaxul toog sa kër wax lu dul dëgg baaxul sëriñ si génnul télé tamit naan ma boole maag clients yi mënuma loolu man dilu ma ba ñaar ba sëriñ bu ma la wax dama naan la foo dëkk bu xawee jege foofu ma ne la diwa nga fa bu la arrangé wu nga dem ak nanga ma xool wala du sëriñ si nga xam ne que duñ leen kalaame ma ne la ñii wala ma ne la xoolal ku gën a doy sa communication nga ne ma diw de ni mu waxee doy na ma ak nanga ma wax la ma xam ci moom te yàlla tax dernière décision ba di yow te dinaa la wax leen comme ci man di doon rek ñëpp bégguñ ci moom kon ñaan yàlla booy ñëw seen jëflante nga bég mu bég loolu moo ëpp solo daal mais di dem ci sëriñ dugg goo di calculer di séntu ne war pour en cas bu amul ak yooyu baaxul da ngay rafet njort ne fii ngay dugg fu jara dugg la te boo fi duggee di nga am li nga bëgg loolu mooy mbir yi daal léegi tamit ñun defuñu publicité émission la di def teg ko ci yoon ku ne wax loo man am na sëriñ sox doon nga leen fi gis dootoo leen fi gis am na sëriñ sox mosoo leen fi gis doo leen fi mas a gis ndax lan condition tegtal du ñëpp a ko mën a accepter ñun daal dëgg ci leen di dem rek sama soxla nag ab sëriñ mënu koo faj ab client mënu koo faj yàlla laa ko bàyyil ndax lan la lu diis la kon nañ teg lépp ci ñu ànd ci dëgg daal ku ma yan sa soxla rek di nga indi say mbokk indi lu leen yor ñu tëdduma moo tax kon nañ teg lépp ci yoon daal sëriñ si góorgóorlu bu baax a baax ci mbir yi parce que encaissé xaalis neex na bul encaissé tamit di fàtte client bi tamit nga calculer ne kii ngay jox xaalis tamit lu ne mën na koo jànkoonteel guddi ki daal sëñ Saliou Kandji léegi nag ñu ñëw ci mi-temps tegtal waaw mi-temps waaw jërëjëf da ngay defaraat boo ci wax sax waaw damay jubantiku waaw ndax xam nga sëñ Cheikh waaw borom kër su bëggee saf xorom te yore baatu kër gi na yor ngóora li waaw waaw ngóora soo bëggee saf xorom waaw bay na koo xam ni cër ba mu waroon a am ci kër ga nañ ko waroon a fonkee nañ ko waroon a déggalee defuñu ko waaw kii ko teg na ndax loolaa doxut gis nga loola bu doxut boo waxee moom say wax moom moo waxee xale bu ndawayam du sukar màdd soo du am doole daal waaw doo ndekki heure doo reer heure saa boo waxee ñu ci fato la ki nga xam ne mëna loolu boppam dara ba na bari tiitar waaw moo tax ngay jàmbar rek soxna si dafa réew dafa dëgër bopp fekk fa nga ko waroon a féete nga ko féetewul jigéen yàlla da ko bind karawu boppam ba ci wewu tànkam lépp sentiment la ko yàlla bindee waaw benn affaire nag dama koy wax de jigéen ñi tamit ñu bàyyi xel leen am na fu ma masoon dem di tourner lan doon tourner sax du tegtal leneen la lu jëm ci leneen mais kooku ndaw si li mu koy wan melokaan bi nit ñuy gis neexuñu daal respect boobu tamit bëgguma jigéen bu koy def maanaam tey par exemple ñàkk a déggal gi ñun waruñ ci woon xam dara jigéen ñi ñu bàyyi xel loolu surtout kilifa dafa am nu koy warmaale am nu ñu dundee ak moom bu ngeen paree nag ngeen tëj néeg ba ñaqante ko ba mat sëkk dóorante lu leen ngeen def loolu mais gan yi ñëw jëru ñu xam lu mel noonu waaye tamit xawma lu mu def parce que tamit bis boobu ci téléphone am bi mu ñu doon filmé loo ñu koy filmé ci téléphone bi am na yeneen yu ci doon génn yoo xam ne que ëpp na daal tamit xam naa ci yu mel noonu am na lu mu def ba indil koy problème daal moo tax tamit nit mu bàyyi xel lu bëri daal mais jigéen ñi tamit ñu bañ di def kilifa nen ni daal pour mu leer kon nen waaw waaye nag sëñ Cheikh xam nga coow loo fekkewul xamoon nu mu demee neexut àtte waaw ku góor ki bu sikkee waaw da nga léegi nga gis góor ñu sikk waaw mën a doxaan bari wax luñ la dégg duñ ko def gis nga loolu day tàngal xol waaw gis nga sëñ Cheikh xol su feesee rek nu nga ko waxeeti sax nafsatu masdor waaw loolu la boroom xam-xam yi wax nafsatu masdor am na loo xam ne bu yàggee ci xol bax ba wañ a faaw mu génn waaw léeg-léeg nga gis góor goo xam ni lu mu la dig du ko def mën a doxaan ba di tappale gis nga kooku da ngay dem ba da nga koy jéppi sax ay gan sax bu ñëwee doo leen rusa woon ni kii jéppi naa ko waaw fekk nag ku góor ko moo sikk léeg-léeg tamit nga gis jigéen joo xam ne dafa sikk moo léeg-léeg jigéen jee sikk bari problème waaw lu ñëw mu kaas leen kay naa xamal moom lu bokkut ak diggante borom kër ak soxna ci wàllum lijjanti jigéen ak góor ni moom seet naa benn mbir bu ma remarqué moom gis nga góor boo gis jigéen ñi lu ci ëpp naan dafa mën a dafa soof dafa mën a fen nangam lam def duñ ko wax jigéen bu matérialiste lay doon rek am fu gaa yi jaar ak ñoom moom
góor bi tamit bu toppee naan diw dafa réew rek dafa réew te tegul réewande gi keneen ku ko mën a ñetteel wala ñaareel am na faneen fu mu jaar lu mu bëgg lu dul yoon te ànd ci yooyu yëpp day am daal mais ngóor daal bu mat sëkk waaw ngóor moom suñu dina yokk awra wala doo yokk waaw loolu du ma ko def doo ko def te di conseiller képp koo xam ni yaa ngi ko doon def nga bàyyi ko nga bàyyi waaw ndax baaxut baaxul te képp koo xam ni adduna jaral na la nga def ko boo doxee ba ci kanam di nga ko rëccu parce que télé la lay jural te premier problème bi mooy li ci gën a bari dimension bañ lay wax moom lañ lay defaral da koy manqué mbaa mu romb ko waaw gis naa ko demoon am fuñ ko doon yokkale ba mu fa jógee mu ñëw sama kër di jooy ni ma ki ma doon yokkal lam ma yokkal dafa ëpp léegi ma bëgg koo wàññi waaw parce que soxna si mënatu la nekk ak man ndax dimension bi ma meeb defal dafa ëpp ci moom ma bëggoon ma am ci ko ma ci doon waxtaan mu ni ma naa ñëw ci yow ma ne ko man mënumaa yokk mënumaa wàññi waaw ku bëgg ngóor gu dëgër waaw nga mën a jàmmaarloog soxna si bu baax boo ñëwee ñu jox la garab ci kàttanu suñu borom boo commencé jëfandikoo ñetti fan di nga yëg sawarte di nga yëg ak njàmbaat ci sa bopp bu baax ba noppi itam garab gi ñu lay jox dina la fajal ay feebar yu baree bari macha allah dama ciy ñëw dafa am benn sëriñ bu ma invité Tektal xam man dama bëgg ndam ci mbir yi bu ma gisee kenn rek saa yi léeg-léeg nekk àll ba baax nangam ñuy wax damay wóolu ma ne ko waay ñëwul fexe ba mu ñëw mais bi mu ñëwee communication saa yi mën na convaincre Trump sax mais saa waay li may jot ci jàmbat maa ngi bëgg a dee tëj naa émission ba mais réewul lay jàll na ba pare nit ñaa ngi may bëgg a rey ci lu mu kii diw mi sant ba ko MD la tout ba il a commencé mais am na ku nekk États-Unis du ma koy wax sax dudd Alioune Seye billaay li ko waaj def métti doo jox dara yoo xam ne que sawaay kii yi laa leen di jox ngeen teg ko ngeen dugal ko ngeen xool yii nii la waaj yi tàkk sawaay dañ ko jox muy pompe di xamoo di fatt indil na ko lu mel ne asma indil ko problème sawaay di taal këriñ ci biir États-Unis am na problème daal keneen ku koy jàmbat États-Unis lii ñu takk loola ko lii nii xool lii ngeen gis lu weex lii moom lay takk buy def mbir yi sawaay di noy métti indi problème lii mujj ma ne lii est-ce que ngóor a jarati na ko sax xoolal coono bi mu daj te mi ngi doon sant nit ñi ngir yàlla sëriñ si ngir yàlla bu ñuy wax nit nañ ko wax lu mënta teg ko ci yoon te bañ encaisse rek mooy loolu am na koo xam ne que tamit dafa indiwaat garab ya bari naa ci jàmbat daal te loolu gënalu ma moo tax am na ñu may seetaan jëpp ma trop ndax indi naa ku leen teg coono am na ñu may seetaan gërëm ma trop ndax indi naa ku leen indil njëriñ sëñ Saliou Kandji léegi daal kon ku nekk comme 80 ans 95 ans jëm kaw tam te doyulul lépp ne mën nga ci daal sëñ Cheikh waaw nit waaw bay na ñoo xam ne nag faj leen yombal xam nga lan moo tax waaw sëñ Cheikh bu fekkente ni yàlla dafa programmé woon nga war a daw 500 kilomètres ci sa àdduna waaw 500 kilomètres nga ñëw daw 1000 kilomètres ci 100 ans la yàlla programme nga war a daw 500 kilomètres nga ñëw daw 1000 kilomètres ci 30 ans. ci 30 ans waaw. am na ku ma ci mos ci waxtaanaan fekk mu am problème mu kàttan ñuy waxtaan man ak moom ma ne ko nit sooy faju soo bëggee gaaw a wér da ngay wax sa bopp. ki nga xam ne dafay gaaw a jot boppam dala war a leeral damay gaaw a jot sama bopp. ki nga xam ne dafa tële complètement dara nekkatu fa dal wala leeral ni damaa tële complètement parce que feebar bu nekk ak garab bi ko war a faj am na koo xam ni léeg-léeg pour mu jóg mooy problème bi waaw day mel ni démarrer wala bëtël bu commencé màgget waaw da ngay coq ko fa nekk mu ne këcc pour mu taxaw mooy problème bi kooka dafa am nañ ko war a fajee waaw mais tey am na fajee bu départ du gaaw a taxawaat déedéet sëñ Cheikh téléphone am na nu muy vidéo da nga koy déclenché boo ko déclenché rek jeex na. waaw waaw mais tey kooka bi ñuy waxtaan. daf ma xamal ni moom yàlla da ko xiiroon ci jigéen. waaw da ci daan nekk ba daanaka am ndoxam sax daa mujjoon mel lu jeex du génneeti ndox. waaw day ñukki rek ba sonn dem dallu ji. xam nga yooyu sa jeex dafa métti. waaw moo tax nañ def attention xam nga dox ndànk. wax ndànk yàkkamti baaxul gis nga sëñ Cheikh képp ku la ëpp maîtrise gën laa régler boppam moo la gën a ëpp ak mujj waaw waaye nit da ngay am looy bëgg am looy bañ waaw waaye yow daal ak kàmb ngay gis kàmb ko gis xocca la nga yor bu yàggee nag moom bu soo ñu xooj la ci kàmb bu soo yàlla kon dégg ngeen ko bu baax a baax waaw kon daal mooy baaxul ñi nga xam ne que nag moom amuñu moyen na mooy sax mais ci douche bi la ñu dugg utiliser saabu bi
masturbé yow quoi. waaw xam nga sëñ Cheikh. xam nga sëñ Cheikh sunu borom lépp lu mu def da ko programmé. waaw jigéen bu nekk ak soxnaam kooka garab la ci moom mu ngi faj ndaw sa nga koy faj. waaye saabu pour ay ñaq lay dindi ki tilim. waaw boo ko jëlee di pestir ba mu dugg ci bën bay feebar la day jëlee ay effet secondaire ak. waaw infection lu ne mën na la ko indil. waaw bu ko defee nag mën na laa indil télé mën na laa indil lu nekk te fekk yaa ko teg sa bopp. ba noppi sëñ Cheikh jigéen ak góor bu ñu nekkee. kenn ku ne dafa am liquide bu suñu borom mooñaale ci moom. liquide boobu dafa am lu muy liggéey dafa am lu muy faj dafa am njëriñ bu bari bu mu mën a jëriñ doomu adama ci góor ki ak ku jigéen ki. moo tax mos naa ko wax benn waay ma ne ko képp ku yaakaar ne mbuus yi tubaab yi liggéey mën na la cee génne yaa ngi nax sa bopp parce que da lay protéger ba faj ma nga waroon a faju dootoo ko faju waaw moo tax daal ku mën a yem ci sa soxna yem ci waaw parce que su fekkee da nga jël prothèse nga sol ko garab ga la waroon a faj léegi dootu egsi ci yow garab ga waroon a faj ndaw sa dootu egsi ndaw waaw nga jël say loxo sa loxo yi gis nga sédét yi loxo ni ko yàlla bindee ku koy jël di ko ca xëcc ka def yëf da ngay jural sa bopp télé parce que dafa am ndox ak tooke yu nekk ci loxo yoo xam ni kanam attanu ko waaw moo tax bay na koo xam ni mais ku ko def ba télé la mën nga ci dara wala dañ koy faj ku ko képp koo xam ni def nga ko ba télé boo ñëwee ñu faj la waaye nag ku ko bàyyiwul télé nga jëm ku bàyyiwul télé waaw macha allah tey it nag dinaa ko waxaat tamit ci émission bi nañ bàyyi xel Dakar ak xorom ak bisaab waaw yooyu baaxut de Dakar xorom bisaab te képp ko par benn bu nañu déedéet nañ koy def ci togg gi te bàyyi produit chimique yi waaw comprendre waaw xam nga du ma bëgg a tudd benn produit di tooñ kenn waaye képp koo xam ne yaa ngi toggal sa jëkkër yenn produit yii na nga leer ne sa jëkkër moom ci télé la jëm waaw boo demee ba ma am 50 ans gisatul boppam na nga xam ne ñi ko teg ci nga bokk fekkee yooyu ngay togg xorom ak kaani waaw ak bisaab ak Dakar beneen bi mooy nit képp koo xam ne yaa ngi dund boo commencé am 40 ans 50 ans na nga xam ne xorom ak suukar da nga ko war a wàññi soo ko wàññiwul moom na nga xam ne télé dina la gane si tension dina la gane si wala diabète dina la gane si waaw parce que ki am 30 ans ak 35 ans li doole ji nga xam ni ay cëram am nañ ko ak ki am 50 ans bokk léegi jigéen bu dul yëg bànneexu say waxtu bee dab nii waaw jeex na presque mais dama bëgg kooku mën nga ci dara ma ñëw nag ci càngat yu saf sap yi joni am xaalis nag tàkk yor jigéen boo xam ne du yëg bànneexu sëy kooka ak jigéen boo xam ne bu ëmbee mu yàqu ak jigéen boo xam ne bii ku ko bëgg ba koy waaye dem vaar tamit mariage yi dem vaar loolu mooy lan mu am na ñooñu fu ñu jàppee date mariage ba ne samedi le 13 la ñu xëy annulé ko waa ji jëm na neen moom mu jëm na waaw am na ci loo xam ne sëñ Cheikh rab dina ko def waaye am na ci loo xam ne liggéey moo koy def waaw parce que léeg-léeg su fekkee da ngaa yoroon soxna sa soxna mën naa am gàllaaj goo xam ne li fekk mu ngi koy takk doo takk ñaareel waaw loolu am na gàllaaj yooyu am na gàllaaj googu en général buñ ko liggéeyee liñ koy booleel mooy foo xam ne dañuy gas ci armeel ngir suul ab néew ñu gas ba yàgg ñu gis reenu garab bu génnee ci biir bàmmeel bi reen boobu la ñuy dagg mooy ànd ak gàllaaj gàllaaj googu boo ko takkee ci sa ndigg insha allah sa jëkkër doo am ñaareel mukk gàllaaj googu nag su fekkee ne sa jëkkër doo ko am saa bu jàppee datu mariage bi dinañ ko fambaat du sotti waaw problème yooyu koo xam ne du am bànneex ci sëy waaw loolu moom am na sax lu ñu leen ci mën a may waaw reenu xoos ak reenu suuruur xoos ak reenu suuruur waaw kooka waaw may naa leen ko sëriñ boo xam ne bëgg nga ko bu la neexee mën nga koo liggéeyal nit kooka liggéeyal dañ ci gis résultat jigéen bu dul yëg bànneex ak koo xam ne buy sëy day mitti ak koo xam ne bii buy yëg régal buy gis régal day mitti mën nañ ko baxal di ko jox mu koy booleeg lem di ko naan kaas suba kaas bëccëg ak kaas ngoon ci kàttanu suñ borom joni nag yor xaalis carrément ay milliards waaw képp koo xam ne daal bëgg nga jiitu ci kanam di yor xaalis di faj say soxla di dimbale nit ñi te kenn du la dimbale jëlal càngat yi waaw léegi moom boo xaalis nga yor euro dollar CFA éco wala ban nga yor xaalisu réew ma nga nekk moom nga yore waaw xaalisu réew ma nga nekk moom nga yore waaw bu fekkente ni Sénégal nga nekk CFA bi dina maanaam nit ki bu dee day liggéey lu bokkut ak salaire am day am yeneen yu ubbeeku yu mën a ñëwaat yu bokkut ak li mu war a am daal bu baax a baax sëñ Cheikh ëbbee ko mën naan am lu nekk waaw gis nga soo ëbbee ko léeg-léeg mën ngaa dox gis naa koo xam ni dafa xëy fan yee passé
la daje xéwal goo xam ni benn sëla sël lam ci gañe ci alal kenn xamul na mu toll. waaw te Gambie kon ci carte gi bitim réew mën nga ci dara. waaw loolu moom suñu ci xam naa code la. ay code la waaw carte gi moom ndax léegi dama koy daw dafa bari coono. Sénégal. dégg ngeen kon gars yi am na ñooñu naan ay euro million ak yooyu yëpp daal kon wala waxtaanu suuf la. waaw yooyu waxtaanu suuf la waaye daal en tout cas am na solo. ëbbeeku. am alal ci ñi ci pari foot yi nag xam na que léeg-léeg da ngay seen ku naan Arsenal ma tooñ Arsenal ñi mu tooñ bari na parce que doo ngi ni mënatul bëgg fi mu nekk Arsenal saa yu 9 nul 5 défaites 5 victoire mënul dem. gars yi pari yëpp mere nañu ko. waaw pari foot yi moom man du ma ko joué parce que xam nga. léegi doo ko joué doo jàppale ku ci joué la. waaw du ma ko seetal du ma ko seet ndax xam nga dafa jël temps. waaw te jot gi bariwut. waaw te xam nga am na ci liggéeyam day indi ay complications. ka lay liggéeyloo du nungoo jël à charge fay la. normal te yooyu doo bëgg a bàyyi sa liggéey xam ne fay nañ la. nga war a liggéeyal nga ne ci yoo xam ne da lay tàgg. léegi waxtu benn ndab looy tàggoo bu dul tàggatoo koy sant ak gërëm tuddal ñëpp. waaw mais ay kii nag moom ñi nekk bitim réew ba léegi. waaw kooku ñu ngi ciy dimbali nit ñi bu baax te xam nañ ñi ci bu baax di leen sant di leen gërëm. di leen wax ne ñun ak yéen la te incha allah suñ kóllëre ak yéen du mus a dakk. waaw saa su nekk ñu ngi gën di takkaat suñu ndigg solaat suñu dal. dem ci àll bi indi loo xam ne bu ñu leen ko tegalee ci taabal ci njëriñ kese ngeen ciy jëlee. di la sant bu baax sëñ Cheikh di sant waa Tektal TV. di sant sama sëriñ sëñ Sayu Touré di ñaan yàlla defal ko jàmm. di nuyu sama yaay ak sama soxna di leen gërëm. di santaat mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi jàppale ci liggéey bi. di sant képp koo xam ne bii tamit suñu soppe nga ak foo mën di nekk ci biir adduna bi. mais bul fàtte ne bëgg na maa tàggale koog lu yaas. waaw sa kër bopp a ngi ñëw sëñ Cheikh. ay kër kay la. waaw say maa ngi sant tamit sama waa daayira bi ak ñi nga xam ne bii tamit ci man lañ jokk may seen sëriñ ak fu ñu waaye mën di nekk ci biir adduna bi ñu sant di gërëm ñëpp. waaw wasalaamaaleykum. Malick Karam ngi lay jàppale ci liggéey bi. waaw non Malick moom sonte captage sa dëkk. waaw mooy borom wari bi waaye day sama xarit lool. di ma jàppale lool wax dëgg yàlla. waaw moom Ndiaye moom mi nga xam ne bii léeg-léeg yu bëree bëri duñ mën a déplacé wu dañ ñu ciy jàppale wax dëgg yàlla. waaw xam nga mbiru xaalis moom ko ci jëflanteel di ko dénk sa xaalis ak mu la koy jëlaleeg naa nga war nga ko wóol. waaw ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. waaw man naa wax naa tamit ni laqatuwuma. képp ku ñu yónnee xaalis suñu tur lay jël. waaw bu ko defee nag mu xam ne ñun nëbbatuwuñu lu ñu fànn kenn du ko jeex wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. macha allah Youssou Diop gërëm nañ ko di lépp sëñ Saliou Kandji di jaajëfal ñëpp di defal 77 478 13 81 77 478 13 81 beneen bi 77 767 62 90 77 762 767 62 90 beneen bi 76 388 57 70 76 388 57 70 Tektal TV Tektal sëñ Saliou Kandji boobu mooy numéro Tektal TV abonné leen ci Tektal TV Sénégal bés fu rus bés cloche bi émission bu ñëw nga am ko équipe technique bi ñu àndaloon Mohamed docteur Wade bu Casamance nekkoon ci Petit Sow Gaw Sow nekkoon ci équipe technique bi Baye Massamba Diop nekkoon ci équipe technique bi Pape Ciss Modou Fall Pro Fall nekkoon ci équipe technique bi Soxna May Diop ci réalisation bi Nijaay Cheikh Diakhaté teewoon fi Soxna May Diop nekk fi Mout Awa Diop bu Fatimata bu Touba nekkoon fi Tektal ñu gën ko yaatal xewal dikk loraange dak jërëjëf sëñ Saliou.